coordonnateur régional groupe centre ñu nuyu service ñi nga xam ne ñoo fi teew tey te ñëpp ñu invité leen ñoom ñu ñëw fekkee si suñu bés waaye ñuy nuyu point foco yëpp rawatina sama tataata Yaasin ñi nga xam ne moo jógee Mbour di nuyu askonde bi ñëwoogul wante délégation jiitu si nañ ko di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ay point focal lañu ci bépp commune bu nekk ci région de Thiès ñuy nuyu ñëpp ak invité yi. Coordonnateur suñu xol dafa sedd dañuy wax ni ñu naa baat dafa ñëw ci waxtoo ndax ñun ay baykat lañu ay sàmmkat lañu wante ay transformatrice lañu kon kuréel boo xam ne dafa ñu lëkkale ñun ñu war a jël kanam di fa diisoo ci CCOP yi lañ ko amee commune yi bëri am nañu ay cadre local de concertation des organisations de producteurs ñu fay diisoo di xool jafe-jafe ak bëgg-bëgg baykat yi di ko jàmbat di leen gëstulli di leen wutale di leen indi waaye kuréel koo xam ne au niveau national commencé ci suuf guddi kaw ñun format ñoo gën a bitte commune boo dem am fa ku fa nekk point focal waral ratisé boole baykat yaa sàmmkat yi yëgal ci kaw nga dem ci département fekk fa kuréel nga ñëw au niveau national régional fekk fa kuréel nga dem au niveau national fekk fa kuréel dafa am solo ndax nag ñun baykat yi ci fànn googu dañ cee tukku ranke ndax nag li ñuy metti ak li ñuy jàmbat dañ koy bëgg di jàmbat saa su ne mais duñu am fan lañ koy jooyee fan nan naka loolu suñu gàllankoor la woon man moo tax bi dinaa fat ñëwee bugg sàmm mais wax ma expliqué ma ko dama def ah ma de bugg loolu man intéressé na wax dëgg yàlla am nañu ay kuréel ñu bokk au niveau national mais day jël benn filière rek transformatrice yi la wala agriculteurs yi rek la wala éleveurs yi rek la mais kuréel ku boole loolu lëkkale loolu man ko man de pare naa ca it nag képp ku ma xam ni kii de acteur la vraiment dina ci dugga yàlla dogal boo ko point focal noto la noto jobaas laa commune noto ndax boobu yàlla def na boole ci ay projet mu ñëw doon nu formé ñu defaral plan d' affaire ak suñu manuel de procédure ci loolu lañ xamal ne wérëgal bi mu ñëwee ñu dem bay dem di dem ba yàlla dogal département de Thiès ñu ne ah ndey Fatou Ba yow xalaat nañ la ci pour que nekk point focal départemental la ko jiitu jërul leer ndax ñoom kilifa yi xam nañu ñun ñii ko seq tamit xam nañu bi ñu ma waxee loolu ma ni ko buubu commune boo dem de ñun gis nañ fa ku taxaw ku taxaw lañ fa nay góor nay jigéen nay baykat nay sàmmkat nay transformateur mais wér nañu ni am nañu ku ci nekk commune bu ci ne koo xam ne mën naa dirigé commune lañ xalaatee ay Ndiaga ñoom Khalifa ñoom Oumidio ba département bi waaw man ma ngi tànn Yaasin si Diouf commune boo ci dem am nañu fa ne ñoo xam ne man dama naa defee jàppale nga rakkate foofu ndax ñoom Mariama muy maa ngi koy nuyu au passage adjointe au maire Dia mais bu yàgguloo lañu recevoir ci plateforme d' innovation Mangue du Sénégal ma xam ko bu baax mu nekk actrice de développement bu wér man ko tànn Yaasin ñii moo compté ci ñoom tamit ak li nga yoon ñoom tànn day Amine La Ndiaye ñoom tànn Khady Sène ñooñu lu ëpp ñaar fukki ak ñoom ñoom ñu ngi bombante ci terrain bi kon xamante ne bu wér a wér ma ni ko kon ñooñu bu ñu day fa doo mën a gar. wax rek mooy wane suñu dëkk de ndax développement boobu xaju fi mais gëm leen ni daal dinaa partee lu ñu mën dinañ ko def kontaan nañ ci wét nañ ci baykat yi gis nañ ci seen bopp sàmmkat yi nañ ci gis seen bopp te insha allah rabbi teef di dellu gannaaw Babacar li nga wax soxla nañ la ci biir ndax xam nañ bu yëpp sa taxawaay ak sa expérience kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm di jégalu ci kàddu.